ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. mu ne yaa aaxiru jacalni yaddaarayni daa rutabin wa saffi cumri ila aljannaati yallaahu. yaa aaxiru yow yàlla mi nga xam ne yaay al aaxiru huwa al awalu wal aaxiru. al aaxiru mooy ki nga xam ne laa shay'a bacdahu mooy koo xam ne ginnaawam dara du amaat. yow aji mujj ji suñu boroom mooy mujj lépp, mooy mujje lépp, amul dara lu koy féete ginnaaw. ij'alniya yàlla nag ma def ad-daarayni àdduna ak àllaaxira daa rutabin may boroomi daraja di boroomi martaba. wa soffi te yàlla na nga sellal umri sama dund ilal jannaati ba ca àjjana ya yaa allahu yow yàlla. mu ne ko saa boroom maa ngi lay ñaan nga defal ma ay martaba ak i daraja yu kawe. sama dund ci àdduna nga sellal ko ci barsaq mu rafet kenn du ca gis lu taq wala lu tilim ba keroog ñuy tàbbi ca sa ajana yooyee nga xam ne yaa ngi ko xaroo ñala ragal. uiddat lil muttaqin yàlla nañ ci yàlla boole. yaa waahiru yow aji feeñ ji urzuqniya yàlla nag ma wërsëgal al ma'muula la ñuy mébét di ko yaakaar. murtadiyan mbir mu ngay aji gërëm an nii walis ma man sëñ Tuubaa. wa azhir te maa ngi ñaan yàlla na nga feeñal biyee ci man alquraan ji yaa allahu yow yàlla. yaa baatinu yow aji nëbbu ji urzuqniya maa ngi lay ñaan yàlla nag ma wërsëgal al asraara mbóodi ak sekkere ya. zaminanin may boroomi xéewal. wajal maa ngi ñaanit yàlla na nga def fu aadiye sama xol darfa zikri muy ndabal alquraan yaa allahu yow yàlla. mu andi foofu ñaari tur muy alzaahiru ak albaatinu. alzaahiru mooy aji feeñ, mooy suñ borom loo xool mën nga ko caa gis, dafa ne fàng ci wet. boo xoolee ci sa bopp wa fi anfusikum afalaa tubsiruun seen bopp sax bu ngeen ko xoolee da ngeen ci gis màggaayug suñu borom ak ko xereñam. wa ka ay minaaya fi samawati wal ard yamuruna alayha wa hum anha mu'ridun bari anu loola jege nga mën cee xamee yàlla da ko wàcc ngir ñu mën cee xalaat man ko cee xame. kon suñu borom loo xool boo xoolee ci mbindeef yi xoolee ci asamaan yi xoolee ci montagne yi suñu borom kartanam daf cay feeñ. waaye ci geneen wet suñu borom dafa nëbb al baatin mooy moom ci jëmmi boppam moom kenn mënta xalaat ci moom ba xam dara ci moom. kartanam mënu koo takk fu mu yem. am na ay mbir yoo xam ne daa am ñu ko jagleel bal am na mbir yoo xam ne mbir yu suñu borom la da kenn xamalu ko kenn. kon dafa feeñ ci wet nëbbu ci geneen wet. fi mu feeñe mu ñaan ko ne ko maa ngi lay ñaan la ma bëgg di ko wut maa ngi lay ñaan yàlla nanga ma ko defal ma ànd ak sa ngërëm waaye alxuraan ji na nga ko yëkkatee na nga ko feeñale ci man. loolu defe naa yàlla nangul na ko. gis nañ Sëriñ Tuubaa ay dongaam ñi ànd ak moom ñi aju ci moom ni ñuy feeñeel alxuraan ak niñ ko bëggee. defe naa kër gu ñu tabax ne kër gii kërug alxuraan na mu ni daaray kaamil. mu demee ci njaareem fekk ko fa, nga dem ci Tuubaa, nga dem ci Daarul Muxti muy ay kër yoo xam ne dañ fay jàng kaamil sabaaxa masaa subaak ngoon yépp dañ ko fay jàng di ko fa jàng nga ne mësta manki lu jamono xat-xat lu mu metti lu mu neex muy feet muy kori duñ ko jëlal mukk. kon yàlla yëkkati na alxuraan ci moom. alxuraan mësta daanu moom ci jëmmi bopp waaye nag ci zahir yàlla day liggéeyloo ay jaamam ci alxuraan. kon bokk na ci ñi fésal alxuraan fésal goo xam ne mësuñoo xam ci lu ko jiitu. bi mu tuddee al baatinu nag mu ne ko maa ngi lay ñaan comme baatin mooy suñu borom côté bi nga xam dafa nëbb mu ne ko maa ngi lay ñaan yàlla nag ma wërsëgal ay sekkere ak ay xéewal te nga defal ma sama xol bi muy ndabal alxuraan. qalbi yudabbiru aayan turisul xukama nawmi ibadatu rabbin. Sëñ Tuubaa nee na buy nelaw
xolam bi mi ngi nekk ci alquran di seet yu sekkere yi nga xam ne moom la suñ borom denc ci alquran ak ay tedd nga am ak xereñ gi nga xam ne moom lay xereñ. mu ne ko habli maa ngi lay ñaan habli yàlla nag ma may bi fadlika ci sag mbaax yaa waali yow aji méngoo mbiri jullit ñi muwaasalati samak jokkook xayral baraaya ka gën ca mbindeef yi wa man ma jokkook ka nga xam ne tan waalayta méng nga ko yaa allah yow yàlla wa innaka naka yow al mutaali yaay aji kaweja suq yàlla na nga wommat idaaka sa noon yi maan mboole seen ilaa si waa qasdi durri jëm ci ludut jublu maa lor yaa addahra diir bu jamono yaa allah yow yàlla. suñ borom bokk na ci turi alwaali mu ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumaati ila nuur bu dee alladina kafaru nag yuxrijuhum awliyaahum attaagut. dëgg la yàlla mbir yëpp moo ko yore waaye nag moom nee na dafa farak jullit ñi moo leen di génne ci ay tooxi doon ak ay loxóor di leen dugal ci ak leer lëndamuk bokkaale ak mooy yàlla moo leen ci génne di leen yóbbu ci leeruk te wéetal borom bi ak jaamu ko. nee na yéefari nag comme seytaane lañ topp yàlla bàyyi leen ak seytaane wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka mu bàyyi leen ak moom. ñoom nag seytaane moo leen dugal ci ay tooxi doon ak ay njaaxum ay bon ak yëfi ceddo te loolu ak lëndëm la moo leen génne ci leeruk wéetal borom bi subhanahu wa taala. mu ne kon ci sa turoo di alwaali maa ngi ñaan yàlla nag ma jokkooleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye képp koo xam da ngaa méngoog moom yàlla mooy juboo nga ak moom it kooku yàlla naa jokkoo moom am ak moom relation dégg nga courant bi dox suñ diggante. mu ne ko suñ borom bokk na surtout al mutaali ismu faa'il la mu bàyyi ko ci taala mutaalin yaani mutaalin an innaasi waaw mutarafi koo xam dafa yëkkatiku dafa kawe dafa not mbindee fi ci ak kawe dégg nga taala jaddu rabbina. maa ngi la ñaan yàlla na nga jël sa noon yi nga sànni leen ci àll ba xawma fu ñu jëm waaye buñ jublu ci man di ma jéem a lor. waxoon naa ba tey ne lor yooyu bokkut ak lor yi nga gis nga xam ne loolu moom yëkkatiku maqaama lay doon waaye ab seytaane ku mu lor dëgg kenn du la mën a jariñooti ndax doo jubooteeg sa borom yàlla na ci yàlla musal. mu ñaan ko ne ko wasi' ay fi'lu amrin la jëfandikoo wasi' yàlla nag ma yaatalal wa malik te yàlla nag ma moomloo mo yàlla nag ma may wa atiq te yàlla nag ma goreel duuna mafsadatin ci lu dul ak yàqu walistajib te yàlla nag ma nangul daawati sama ñaan yaa barru yow aji baax ji yaa allahu yow yàlla. tubta jéggal nga tuubal nga alayee ci man maxawta far nga addan ba bàkkaar ba jumlataha mboole seen taharta laabal nga kulliye sama lépp yaa tawaabu yow jéggalaa kon bi yaa allahu yow yàlla. mu ne ko suñ borom yàlla nag ma yaatal ci sa yaatu gi yàlla nag ma may ay may yàlla nag ma goreel ci loo xam ne ak yàquwaat du ca tegu ne wan naa ñoom am na lu ñu tuddee goreel ni suñ borom jaamam bu mu waxoon ne goreel naa la du tee nga nekk jaamam ndax kenn daa mënta génn ak moomeelam ak jaamam waaye suñu borom subhanahu wa taala yàlla nag ma nangul sama ñaan yi ma ñaan yow mi nga xam ne bokk na sud al barru mi nga xam ne mooy lan mooy aji baax ji mooy ki nga xam ne mooy joxe ak mbaax. alquran ñëw na ci mu ne innahu huwa al barru rahim barru mooy faailul birri kuy def aw yiw wal ihsaan ak lu rafet rek. waaye mu ne ko suñ borom subhanahu wa taala jéggal nga ma samay bàkkaar ba noppi far ko yépp ca ñoom la ñuy tuddee bàkkaar xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin luñ gën a jege yàlla rek di xeeb fañ nekkoon démb ba jàppe ko bàkkaar. suñ borom yaa laabal sama lépp yow mi nga xam ne yaay at tawwaab mooy yaa dëkkee tuub yaa dëkkee jéggal at tawwaab siira mubaalaxa mooy suñ borom da nga koy tooñ mu jéggal la nga tooñaan mu jéggalaa la ku ñëw rek mu jéggal la loo mën a def boo wàññi ko rek mu jéggale kon tawwaab la. anta yow suñu borom allasi yaay ki nga xam ne muntaximun aji mbugal nga min idal islaami ci noonu islaam yi walintaqamta fayul nga ma intaqamta mbugal nga lii ñeel ma waaw maanaam mbugalal nga ma bi ma ca la nga xam ne ixtarta tànnal nga ma ko lii di ma ñeel ixtarta tànn nga ko lii di ma ñeel yaa allah yow yàlla. anta yow nag al afuwu yaay aji jéggale ja allasi ja nga xam ne afawta jéllale nga ànni walis ma bila ibgai aybin ci lu dul desal benn ayib hadayta ginni nga alkulla sama lépp yaa allah yow yàlla. gis nga ko tur wi ci kaw mooy muntaxim
mooy mbub moo xam ne bu ko suñ borom solee mooy day fayantoo day xool li nga méritoo mu jox la ko. tur wi ci suuf mooy al afuwu moo safaanoog moom suñ borom day xool ci ak mbaaxam rek jéggal la du xool la nga def yow tax yàlla ñu yàlla defal bu mujj bi. mu ne ko suñ borom damaa bëgg sa tur wi di muntaxim nga xam ne ci ngay mbugale mboolem say nooni islaam yi te mooy say noon rek tur woowu tamit ci nga ma mbugale li ñi nga xam ne ñoo ma doon sonal mooy ñi àndoon ak sëriñ bi di ko sonal di ko gàllankoor waaye mbugal googu du sax dama la koo ñaan waaye yaa ma ko tànnal ndax yow sa bopp mën ngaa tànn ñaan yàlla mu mbugalal la say noon waaye yàlla tànnal la nag ne la ñii kat lii moo yelloog ñoom kon nañ leen def loola yàlla la ko tànnal. sa tur wi di al afuwu maa ngi lay seedeel ne ci nga ma jéggale ba de amut benn ayib la benn bàkkaar bu may deseeti nga jubal sama mbir yépp al afuwu masdar la ci afa yafu afuwan mooy at tajawuzu ani danbi mooy daf lay waxuma la sax di la ko jéggal waaye day mel ne amut. masalan nit ki ñëw def la dara nga xam ne def na la ko bu fekkee da nga koo jàpp ne ko yow kat def nga lii waaye jéggal naa la ko loola am na lu ko gën a kawe la ko gën a kawe mooy lan mooy mu mel ne defu la dara nga xam ne moom day jàpp ne sax moom tooñu la fekk ne yow yëg nga day jàpp ne yëgoo ko fekk yëg nga ko ba baal ko al afu mooy jéllale at tajawuzu jéggal la bakkaar bi mel ne defoo ko bal nga xam ne doo ci am kersa ndax da ngay jàpp ne sax kii xanaa yëgu ko subhanahu wa taala. anta yow ar-rauf yaa aji ñeewante ja allasi ja nga xam ne aayantu man de jàkkaarloo naag rafatahu ñeewantem wala tuwajjihu te doo jëmale lii di ma ñeel al aadaa noonee ya allahu yow yàlla yaa malikal mulk yow buuru buur yi wasaata yaatal nga lii di ma ñeel duuna jawan ci lu dul njàqare fil mulki ca mulku ak malak wal malakuuti ak malakut ad dahra diirub jamono yaa allah yow yàlla. suñ boroom bokk na ci sut ar-rauf mooy aji yërëme tey ñeewant yërëm la boole kook ñeewant la ndeysaan sag ñeewant nag man suñ Tuubaa defal nga ma ko ba ma xam ko ba mu wóor ma ne yow mii rauf nga du dama koo dégg rek du dama koo gëm rek waaye dama jëflanteeg yow ba xam ko tey dogal nga ne doo jëmale ci man samay noon ñu di ma lor di dox sama digganteeg yow. suñ boroom yow yaay malikal mulk xulillahuma malikal mulk ci suratul baqara yaay malikal mulk wala ca suuratu ali imran qul illahuma malikal mulk ma ngi ca defe naa xuloo nabiyukum te loolu ci ali imran lay dugg kon suñ borom tudde na foofu boppam malikal mulk maanaam ñii tudde seen bopp buur fii ci àdduna dëgg la de nguuru àdduna am na waaye nag loolu ca dëgg-dëgg du ak nguur ndax nguur goo xam ne bu la aw melentaan mattee rek ngay waaj a rey sa bopp kooka xam nga ne du buur bu la aw yoo mattee nga siburu ñu ne nañ ko xettali balaa dee bu la jaan mattoon ñu lugg la wala nga faatu nguur goo xam ne boo tëddee nelaw fàtte nga la nga amoon lépp te boo dee ñàkk ko loola du nguur dëgg-dëgg laa taxusuhu sinatun wala nawm yàlla moo ko am moo tax nag moom buur yi moom lañ yore mu ne ko yow suñ borom moom yaa ma yaatal ci mulku yaatal ma ci malakoot lan mooy mulku ak malakoot ngir ñu mën koo xam al mulku mooy maa yudrak bil xis mooy loo xam ne manees na ko mooy lépp lu ñuy gis di ko laal di ko yëg moom la ñu tuddee aalamu shahada mooy lépp lu ñu mën a gis mën a jàkkaarloo moom. al malakut nag mooy maalam yudrak bihi mooy aalamul xëy bi mooy loo xam ne dafa ñoo fàddu suñu borom wënuñu ko ñu gis ko wala boog du ñëpp a ko mën a gis mooy pays yi suñu borom yu màgg ya mooy aalamul xëy bi. mu ne ko suñu borom nag bu dee ci mulku ak ci malakut danga maa goreel may ma liberté ma mën a defe nu ma neexe mën a soppax ndikoo nu ma neexe maanaa kenn bañ maa tënk ni ko mën a misaale mooy lan wax ji dëgg-dëgg kuy dëndu tasawuf moo ko mën a xam ndax da koy ñam tasawuf lu ñuy ñam la xam ko lu ñuy ñam xam ko la waaye ci misaal muñ mën a dégg rek mi ngi mel ne sa kër léeg-léeg mën nga cee am ab surga boo xam ne am na lum sañ a def am na lum sañ ta def am na fu mu sañ a dugg am na foo xam ne sëñ ta dugg nekk nga du kër jigéen ñi bu fa dugg bul dugg ca waañu bul dugg fii bul dugg ci salle de bain bi lii sama néegu tëdduwaay la man kese kooka da nga ko limité waaye nag mu am koo xam ne nag da ngaa dem ba natt ko ba xam ak wóoloom ak sekkereem ni mu ko mënee denc ba mu àgg ci jégg dayo nga ne ko yow kër gi léegi amatoo ci limite même booy dugg sama néeg jëru ngay fëgg bu la neexee
jëru ngay fëgg bu la neexee. lii nag misaal la rek ni suñ borom subhanahu wa taala laysa ka mislihi shay'un dee su ko misaal ci dara, waaye ngir ñu mën a dégg rek nga xam ne kon kooka am na sañ-sañu fépp ngir wóolu goo ko wóolu ak may goo ko may ak yaatal goo ko yaatal. mu ne ko yaatal nga ma ci mulku ak malakut, yaatal goo xam duuna jawaan amul njàqare, kenn du ma ayu, kenn du la ma lu tax nga def lii, ba nga xamee ne dama cee am liberté mën a dem fu ma neex. loolu lañ ci mën a déggee rek ci zahir, baatin ba yàllaa xam. yaa dal jalaali yow yàlla mi borom màgg, wa dal ikraami tey borom tedd nga, wala ba tey borom teraanga. habliya yàlla nag ma may maa la nga xam ne ixtarta tànn nga ko lii di ma ñeel duniyaa àdduna wa uxra ak alaxira min ka tam bàyyi koo ci yow yaa allahu yow yàlla. xadd xuddu liya wommatal nga ma yaa muqsitu yow aje maanu ji almatluba la ñuy sàkku di ko wut xaysu ora fuñ ma mën a gis fu dee fi gis ma. xillan mbir mu may ab xarit wa xibban tadi ab soppe maa ridwaani ànd ak ngërëm yaa allahu yow yàlla. bokk na ci suñ borom turu suñ borom yi dal jalaali wal ikram, ñoom ñaar dañ leen di boole. dal jalaali wal ikram, borom al azamatu borom màggaay ga ak borom teraanga ak tedd nga xam ne ku am teraanga ci moom nga ko jëlee. mu ne ko maa ngi lay ñaan adduna ak àllaaxira yàlla nag ma may la nga ma tànnalal sa bopp walis man la ma tànnal sama bopp bal man du ma tànn. mu ne ko suñ boroom yàlla nag ma wommatal, yàlla nag ma jox la ñëpp bëgg di ko wut al matlub, fu ma mën a nekk rek yàlla na nga tànn la ñëpp bëgg di ko wut nga jox ma ko, def ma may sab xarit di sa soppe nga boole ko jox ma sa ngërëm. al muqsitu mooy rek al aadilu fi xukmihi, suñ borom nga xam dafa maanu. gis nga mu ne inna allaha yuhibbul muqsitin, yàlla dafa bëgg way maanu yi. fahkum baynahum bil qist, na nga àtte nit ñi ci ak lan ak dëgg ak maandu. da ngay yemale doone kii am na alal kii amul alal kii bokk na ca fee déedéet, da ngay xool rek la nga xam ne mooy dëgg. mu ne ko yaa jaamiu yow yàlla mi aji boole mboolem lu tàqalikoo wala mboolem loo bëgg a boole. ijma yàlla na nga boole lii di ma ñel al agrada xemmem téefiya murtadiyan mbir mu ngay aji gërëm an nii walis ma bi kaw ni ka ci sag nekk lii di ma ñeel fil jame ca boole ga yaa allahu yow yàlla. loolu de mën nga ko ndax anta yow alganiyu yaa aji woomal ja allasi ja nga xam ne laa yantami du askanoo garadun benn xeetu xemmemteef ilayka di jëm ci yow. kon nag habliya yàlla nag ma may maa axtaaju la ma aajo woo yaa allahu yow yàlla. bokk na ci tuddi suñ bor aljaamiu aji boole lu ko soob, aji boole lu ko soob. nga weenu jigéen mu boole ci deret, boole ci dëtt, boole ci soow, te boo ko xaroon doo ko gis. sunu yaram yi gis nga am na deret, am na ndox, am na dëtt, am na lu ne am na ko, ay acide lu ne am na ko. suñu borom subhanahu wa taala lu ne boole na ko, lépp lu mu bëgg a boole rek dana ko boole. mu ne kon nag yàlla nag ma dajaleel mboolem lu ñuy bëgg di ko wut boole ko sa ngërëm jox ma ko, te loolu nanga ma ko defalee ci far gi nga far ànd ak man, nekk gi nga nekk ànd ak man ci di ma booleel mboolem loo xam ne soob na la nga booleel nga ma ko. yow suñ borom man nga lool ndax yow yaay alxaniyu, mooy soxlawoo jëm ci kenn, doyloo nga sa bopp. moo tax amul benn xemmemteef boo xam ne day jëm ci yow, déedéet ñun mbindeef ñooy am lu ñu bëgg di ko wut, waaye yow yàlla yow wutoo dara. loolu mooy laa yantami garadun ilayk, mooy amoo benn dara looy wut loo xam da nga koy bëgg di ko wut, déedéet. bal yàlla am na lépp, am na iraada, mooy lépp lu mu def rek da koo bëgg a def, waaye nag amut aajo maa am soxla di comme ñun dañuy amee soxla, déedéet. moo tax mu ne ko suñ borom yow moom doylu nga, waaye man mi nga xam ne doyluwuma muy awma moomaluma sama bopp dara loolu li nga ma may. kon nag habliya maa axtaaju, lépp loo xam ne bëgg naa ko di ko wut yàlla na nga ma ko may yow saa borom subhanahu wa taala. suñu borom nag aghnaytanii doylu loo nga ma, fee almughni la jóge, fii mu ne aghnaytanii doylu loo nga ma, mooy may nga ma ba ma soxlaatuma kenn di jëm ci kenn ku dul yow. loolu nag bettuma ndax naka yow almughni yaay aji doylu loo ja. xam nga ki nga xam ne ku ko neex mu jox la ba doo soxlaal kenn, kooka la wax ne ko kooka moo ma jox muy suñ borom. kon kooka mën naa jox nit ba kooka du soxla, koo xam ne soxlawul jëm ci kenn, tayit bu ko neexee mu may la ba yow doo am soxla di jëm ci kenn ku dul ca moom moomee. kon kooka mën na ko mu ndax innaka almughni bila sababin, loolu nga ma defal amul benn sabab, du sama njàmbaar de, du sama liggéeyu nday de, du sama nangam de, du dama tudd turu nangam, déedéet. amul sabab da nga koo def ngir sax mbaax.
fasar ma dan ba fàwwu kun yàlla na nga nekk lii di ma ñeel bil fadli ca ngëneel la yaa allah yow yàlla suñ borom loolu nga ma defal maa ngi lay ñaan yàlla bu mu dañ fu ma mën a toll rek na nga nekk di ma defal lépp lu ma bëgg di ko wut te loolu nga defe ko ci sag mbaax waaye bu ko defee ci samay jikko wala samay jëf ndax doomu aadama dafa matadi